itam mi ngi bëgg indi yàqu-yàqu bu rëy mooy gone yu tuuti yi ñu jox sareet yi ndax gone gu toll ci war a dal alxuraan daanaka warugut a wàcc nga jox ko sareet xàmmewut fu mu war a jaar xàmmewut àqi mag xàmmewut fu mu war a jaar loolu yàq jikkoy nit la. loolu sëriñ bi nee na mi ngi leen ci jox ndigal ngeen defaat ci yitte ndax xam na ne borom sareet bari nañ ci dëkk bi te dëkk bi dëkk bu yërmande la. kilifa yëpp dañ leen fee bàyyi woon ngir xam ne dañoo néew doole kon njariñ la ci dëkk bi waaye nag ña toll ci amugoñu ati war ma ne liggéey boobu mën naa bàyyi xel ci ñooñe ñu fexe ba ñu tàggat leen ci jàng yar leen ba bu ñu leen joxee loolu tam ñu xam ak nit ñi waaye li ciy bëgg am ci fitna ak i jamante ak rayante ëpp na ëpp goo xam ne koo ko seetaan ngir yërmande itam léegi yàq moo ko ëpp kon sëriñ bi nee na loolu ñu ngi koy bàyyi xel. barab yi nga xam ne itam nit ñi dañu fay dem di fa tàggat seen yaram loolu terewuñ ko ndax lu yàlla indi ci jamono la waaye nañ ci sédd war may dëkk bi ndax am na ci ñoo xam ne melokaan yañ fay mel ni ñu koy waxee kenn mënu koo gis wala góor ñaa jigéen ñi di fa dajaloo wala ñu di fa ne di fa diglu musique loolu jaaduwut loolu du war may dëkk bi kon loolee itam képp ku ko séentu ci sab quartier na nga ko déclaré te xam ne Sëriñ Tuubaa foofu képp luñ ko mën a liggéey la waaye seetaan nit kat muy nekk ci loo xam ne wóor lañ li du bëgg Sëriñ Tuubaa nga ragal ne naa ko wax ndax bu ëllëgatee si bi dana mere jàpp ne maa ko wax loola ragal ni ko suñ borom di wax ci alxuraan rek da ngeen di ragal nit ñi ba noppi di ñeme yàlla wa taxsha naas wallaahu ahaqqu an taxsaahu loolu rek lay doon kon dabu ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa moo ëpp solo ci ragal ci mbirum nit ki yu mel noonu nag bari na ci dëkk bi kon nit ñi nañ gën a góorgóorlu ci loolu gën a fexe ba sàmm war mooy dëkk bi ba dëkk bi na ko sëriñ bi daa waxee rek dëkkub daara la daa waxoon ne li tax mu sañc dëkk bi mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi bindaat ci loxo boppam ne li tax mu sañc Tuubaa mooy li ta'allumi wa ta'lim kon loolu itam lu fi commerce bi sotti ko ndax loolu itam sëñ bi waxoon na ko nañ xam ne li ñu fi indiwoon war nañ koy bàyyi xel ndax loolu mooy lépp solo kon sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññi ñëpp ci ñu gën a sàmm woor mooy dëkk bi ci yi nga xam ne tudd naa ko ay yu ko tuddut